jaajëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci sunu vision L'Oeil du Jolof di jaajëfal télé Daara aussi bi nga xam day accompagner émission bi ci canal di leen jaajëfal di leen ziar bu baax a baax tey ñu ñëw ci ambiance nawetaan ci ASC Bokk Jom di ASC bu mag war a waxtaane championnat CNP bu 2025 ci équipe bu mag équipe boo xam ni miin na ay bés yu mag équipe boo xam ne aussi am na ay étoile muy Bokk Jom ren moo am coach bu mag kenn dootu ko présenté di Balde waaye aussi sama gauche ñu ngi ànd ak bëpp moom aussi daanu ñëw ci waxtaan bi ak coach Balde ñu aborder ensemble yi nga xam ni moom mooy ASC Bokk Jom ci championnat bi ñu nekk bëpp maa ngi lay ziar bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa sunu vision ak lu nawetaan. waaw salaamaaleykum di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di ziar kullu koo xam ne yaa ngi bëgg Ahlu Nawetaan rek waaw di rafetlu tamit seen teewaay ci interview bi di ñaan yàlla def mu dem bu gën a doon incha allah bu gën a yaatu. merci beaucoup di bëgg ñëpp di ziar ñëpp di ziar sama course aussi di ko jox wàccuwaay bu baax a baax. jaajëf ziar waa Daara Jolof merci yàlla noonu course ziar naa la. waaye grand waaw maa ngi ziar ñëpp di ziar waa Jolof di ziar waa nawetaan di ziar kullu moom comme ni ko sama waa ji di waxee waaw ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu initiative bu baax waa xam ne lii moom day jëmmal nawetaan quoi jaajëf léegi coach ñu dugg ci waxtaan bi ren yaa ngi Bokk Jom di ko coacher loo xam ne ñu bëri tey boo leen waxee ñu ni coach jour la day nax nit ñi en tout cas waaye ren daal ñu gis ne yaa ngi ci banc Bokk Jom booy del tuuti ci sa digg ak Bokk Jom loolu moom ñëpp xam nañ ko noonu te aussi daaw yaa ngi manko mais ren yaa ngi coacher pourquoi ce choix tey ren nga ne da ngay coacher te doo football. waaw sama choix bi c'est personnel. ren dama def benn parcours boo xam ne dafa xaw a métti ci ASC Daara bi jugee manko enchaîné ASC Daara amaguma temps récupération léegi nag dama décidé xam nga rek pause ren préparer peut-être yeneen ça dépend rek mais ren moom man la fi yàlla teg quoi di ñaan yàlla may ndam ci lépp waaw yàlla jox ñu coupe bi daal ñu gagné tey incha allah 3-0 tey 3-0 nga bëgg doon. waaw mooy numéro foofu bi quoi. 3 bi quoi. ñoom Islim. macha allah sa copain mais coach mu ko ren am ngeen coach boo xam ni mën naa football ci biir terrain bi mi ngi koy mën ak parcours bi mu def ci national 2 ASC Daara tey ba yóbbu ko mu yéeg tey mu leen di coacher tey Balde toog ci banc Bokk Jom di leen coacher en tant que joueur yow. bon avant tout ñun fier nañ ci mu nekk suñu coach. aussi parce que jaar na fa bëri. parce que jour la. maa ngi moom ñi xamante depuis Thiès la ñu xamante. ba ni ñëwee Daara fii. man bi nee ma moom mooy coacher ren. xam nga man en tant que joueur je suis fier que mu coacher ma. donte bokk nañ milieu football lu bëri. mais maanaam bëgg-bëggam ak gëm-gëmam ak objectif am. moo tax ren bi ñu moom moo leen di coacher. man moom sincèrement parlé je suis fier que moom mu coacher ñu. war xam naa ne capacité mi ngi fi. capacité bi mi ngi fi. gëm-gëm bi mi ngi fi bëgg-bëgg mi ngi fi lépp mi ngi fi. kon moom bu doonee ren suñ coach suñu objectif lenn kese la mooy ren benn objectif lañ teg mooy comme 2019 ni ñu ko defee woon. incha allah ñu atteindre suñu objectif boobu. waaw mais daaw quart de finale ngeen yem. un grand Bokk Jom. très grande équipe daaw. boo xam ni malheureusement ci carré d'as bi quart de finale. ñi ni doon leen yaakaaree nii da ngeen jël coupe bi sax. ngeen dem ci carré finale lan moo doon jafe-jafe bi daaw. waaw daaw xam nga maanaam nit ki fekk dañ la yaakaar te daaw boo xoolee tey daaw li Bokk Jom yoroon jour yi fi yoroon tey mën naa ni Daara Jolof tey yor ko. ah oui c'est vrai. léegi nit ki dañ la sas boo xam ne sas bi dina diis boo xamante ni
pour nga yow nga àgg fi nga jëm. xam nga dina métti lool. c'est vrai daaw nag xam nga daaw ñëpp amoon nañ ci mbokk ñoom yaakaar. waaye nag celui qui choisit. élimine waaw suñu borom mënoon moo ko ñoom quart de finale la yem. kon quart de finale la yem. waaye amul ASC booy dem te doo fekk ay jafe-jafe. waaye nag dañuy ñaan yàlla ren comme ni ñu ko débuté nii. incha allahu ren muy tey ji vendredi bi muy suñu première sortie. ci kaw si dañuy ñaan yàlla may ñun ndam incha allah ñu dugg ci nawetaan ci jàmm. ñu terminé ko en beauté incha allah comme 2019 ni ñu ko defee woon. ñëwoon fii jël coupe bi teg suñu empreinte jëlaat suñu bagage dem ñibbi incha allah. waaw c'est important. coach quart de finale la bokk jom yam daaw ren objectif bi en tant que coach xam naa ni mooy jël coupe bi mais dafa am loo xam ne bëgg naa la ko laaj loo xam ni aussi tey damay am di ko laaj ñëpp mais yow damay am envie laaj loo ko en tant que attaquant ñu ngi football pratiquement plus de 10-11 matchs mais attaquant yi dugalum de loolu ban problème jafe-jafe attaquant yi ñoo ko am ci efficacité wala coach yi la wala yow en tant que attaquant lan moom manqué xëy na seetaan nga match yi ba tax attaquant yi mënuñu dugal. waaw lucidité devant les buts. moo manqué boo seetaanee nawetaan yi attaquant yi peut-être dañuy topp foule bi. wala tribune bi wala dara ndax man jàpp naa attaquant moo gën a mën a nekk à l'aise que défenseur surtout boo duggee ci surface de réparation. 95% yaa ko moom 5% défenseur bi. ndax benn déséquilibre rek penalty. oui. kon problème bi mooy attaquant yi bu ñu xasee ba dugg foofu dañuy jaawale vitesse ak précipitation. dañuy yàkkamti. li ñu def pour ñëw te foofu moo nekk zone de vérité. zone boo xamante ni lépp fa lay xewee. boo fi egg da ngay ànd ak lucide da nga calme. ba pare nag mu ànd ak bokkut ak warul nekk précipitation mën na doon vitesse. mais du doon yàkkamti bu ëpp. foofu da ngay tey jël sa temps. waaw ba pare di xalaat bu gaaw nag lay doon. biir surface mais da ngay gis kuñ dugalal profondeur tak moom jàpp na dafa war a rëdd rek wala dafa war a dugal. enchaîné moo tax duñ seen choix du baax. waaw mais buñ lu si doon def nang qualité yi ñu ngi fi. mais lucidité bi man lu ma jàpp loolu moo fi des. ba pare gars yi dañoo ragal a yàq ragal a rati. retrait yu bëri loolu laa gis kuy football attaquant day rate day. waaw da ngay gis ko tiim kaa nii war a dugal naan day passe parfois gars yi dañoo ragal a yàq quoi man loolu laa seetlu xaw ma nag ñeneen ñi. mais man loolu laa seetlu ci attaquant yi. bokk jom ren da nga recruter comme yeneen équipe yi gis nañ équipe bi aussi noo gisee niveau bi ci nawetaan bi mu commencé ba léegi parce que gars yi dañ naan niveau bi moom jóg na parce que on va dire beau jeu bii rek lañ gisul. waaw ren ku seetaan nawetaan yi xam ni am na jeu bien vrai que bii nag dafa jafe de. jafe na de. bii dafa jafe bii dafa jafe mais yàlla baax na. tey yàlla nañ 2-3 rek ñu ubbi kii bi. zone bi ndax ñu ubbi ko. waaw parce que gars yi ñu ngi leen di wooyee sax. ñoom Tyson bu ko ubbiwul. ay Lac de Guiers ak yooyu lañ leen di wooyee démb ba léegi ay Lac de Guiers ak yow mooy zone B. zone B mënul am bii xanaa Tyson dina am bii wala dara wala waal daal waaw. mais yàlla baax na wala am merci ma daal yàlla baax na. waaw mais nañ liggéey rek. xam ne. mais sur le plan mental en tant que joueur tey équipe bi nga yore tey booy préparer match mentalement lan ngay def ci bopp bi. zéro pression de man de samay joueurs loolu laa leen wax. ne leen nelaw leen ba yeewu ngeen doog a ñëw regroupement. j'espère loolu laa leen wax. jox ma heure 10 heures 8 heures na nelaw leen ba seen nelaw jeex seen yaram. ngeen ñëw regroupement dox nànk ngeen ñëw. waaw match bi ci biir terrain bi lay ngay gagné. ci biti yëpp ay folklore la. man loolu laa gëm te yow loolu nga ma fekk ASC Daara. waaw man ci biir kii bi. waaw man moom loolu laa gëm. biir terrain lépp di xewee. moo tax président. ziar président maa ngi lay taala. après nga sànni si taala ñëwal. foo nga sànni si ñëwal. président ñëwal. waaw loolu daal la. waaw. zéro pression la waaw zéro pression. ku bëgg passement de jambe na passement de jambe ku ne li nga bëgg a def. Philippe Fala def ko aveugle. maanaam da nga leen di mettre à l'aise. man maay classe def leen leen neex amul bu leen ragal a yàq. voilà. ba pare ngeen ñeme métit ñeme coono. ndax coono mooy defar góor. loolu laa leen wax. te j'espère que dinañ ko jëfe ndax booy ñoom amul pression ci man bopp. joué leen lu leen neex laa leen wax. waaw mënul weesu match. mais su may dégg coach dafa mel ni moom daf leen mettre à l'aise ren pour que vraiment ngeen football bu leen benn pression bu leen ragal yàq bu leen ragal dara en tout cas jouer pour votre plaisir jouer pour gagner. waaw dëgg la xam nga maanaam boo xoolee slogan mbokk jom sax free la foo la kaf la ree la. ok free la foo la kaf la ree la. loolu mooy slogan mbokk jom. ok waaw mbokk jom moom képp ku fi ñëw
xam nga kenn du la teg pression muy jour yi fi ñëw mercenaire ak ñëpp a fi am ñi fi juddoo xam nga ak ñi fi dëkk ñëpp a ci am parce que jour doo ko mettre en pression soo ko mettre en pression bu duggee terrain bi li war a def du ko def suba mi ngi sóoraale man su ma yàqee bal su ma ratee occasion su ma nangam jour bu perte bal amul jour bu perte bal amul défenseur bu dul maye amul góol bu def erreur amul benn jour bu def erreur ñëpp day def erreur tey en tant que attaquant tey mën nga am tey occasion raté ko mais comprendre nga mais boo ko ratee na nga jàpp ne jusqu'à 90e minute mën nga amaat beneen occasion rey équipe bi mu jeex xam moo tax ba kenn ragale yàq jour bu dul yàq amul jour bu dul perte bal amul mais boo yàqee nga dem defaraat soo perte nga dem wutiwaat fii moom boo ko jom moom firi la foo la kaf la ree la ay pression yi amu fi xam sàng bi nga yëg ci kaw xam jour yi arrêté ñuy kaf di foo di ree xam comme na nga ko gisee boo ñu fekkee terrain noonu la même nii nii ci kanam bu ñu demee atee tamit boo ñu fekkee tamit foofu tamit noonu lay demee waaw loolu kese la xam fi moom ay pression amu fi quoi xam nga firi la foo la kaf la ree la teg ba di football xam nga bu ñu àggee lim ñu durant 2 semaines 3 semaines lim ñu doon wax chaque jour lim ñu doon def terrain su àggee loolu ñu appliqué ak mu jeex waaw loolu kese la day ñëw rek appliqué mu jeex waaw day ñëw rek appliqué waaw parce que lim ñu liggéeyal travail haut niveau la chaque jour man ba mu ñëwee léegi ba mu jógee Thiès ñëw ba léegi chaque jour science mu teg du ko tegaat yàlla xam na ko chaque jour science bu mu teg du ko tegaat ba mu fi ñëwee ak léegi presque léegi ma 3 semaines science bu mu teg du ko tegaat ba mu fi ñëwee ba léegi chaque jour ak science bees mi génn après chaque jour science bu mu teg day gën a yëg di teg néew waaw loolu moom yàlla may na ko mais Baldé dafa mel ni yow da ngay préparer jëm ci sa diplôme d'entraîneur dafa mel ni da nga koy waajal nanga non xam nga rek xam nga football moom boo xoolee joueurs yu mag yi sax ñëpp dañoo am seen diplôme entraîneur ànd ak moom fi mel ni gisoo Xabi Alonso bu mag la woon te léegi gis nga day coach moo tax da ngay xaar ci lépp àdduna dafa gudd tànk moo tax xam nga teelul quoi gars yi dama wax teel na mais man dama jàpp ni teelul waaw moom naa coach sax di football amul problème mais man awma problème yooyu noonu waaw mais ren gars yi est-ce que ndogal ba si coach ba si football ndax est-ce que mën nga ko promettre gars yi coach ba si Gueye ju football mën nga ko def de non man gars yi wax naa ba pare jarul waxaat ñoom gars yi xam nañ su gars yi yoo fa ci kaw dama ko ragal de am na way boo xam mën ko woy day simee koy dugg ci terrain bi non moom loolu moom wax naa si ba pare gars yi xam nañ lu mu demee gars yi xam nañ bu baax en tout cas ñu ngi lay jaajëfal parce que ngeen di préparé match ñu ngi leen di vraiment mais bëggoon naa aussi balaa ñu dem état terrain bi yow football nga ci footballaat ci mais tàng na suuf si aussi vraiment en tant que joueur yu mag ASC Daara war a dem national 1 yooyu yëpp aussi war nañ ko joyanti waaw loolu wax naa ko sama beneen interview bi passé Daara autorités yi dañ ci war a jàpp parce que xam nga lu toll ni national 1 nga war a football pour dem Ligue 2 Ligue professionnelle nga xam ne sa joueurs yi fa la ñuy ëpp visibilité amagoo sax pelouse boo xamante ni wala say doom bu ñuy football dañuy dem ab stade Mbacké wala Louga wala dem ba Louga pour jouer ci loolu nag maa ngi ciy lancé ñoom kii benn appel monsieur le maire waaw président assemblée El Malick waa jàmbaar maa ngi leen ziar ñoom Sebayos ñoom Diño gars yi sama xarit yi ay sooy fekir ak ñëpp ñoom jaga maa ngi wax ñu wax ak seen nijaay bi ne leen carrément ñun soxla nañ pelouse bi waaw ñoom Bouba waaw ñoom Elbas gars yi waa jàmbaar El Malick yoon yéen laa yóbbante ñoom Zouzou ñoom Omar Sy ñoom ñëpp ñoom Père Lamine Gassama xanaa bu ñu leen ñaanee njëkk dinañ wax waaw ñu dimbali ci lii passé ñu kii bi Daara kii ay porog juddu fi loolu rek moo tax bunoo dégg booy bu percé parce que fi amul synthétique da ngay gis benn booy nga yóbbu ko test génération foot du xam luy synthétique day daanu du maanaam du da nga naan kii li muy joué du valeur habitué wul ci synthétique ak wala gazon moo tax maa ngi ñaan gars yi def ci ay bu jëree sax ñu def ci ay marché gii nii ñu def ko pour sensibiliser kii gars yi nekk si ñun quoi waaw loolu daal laa am li ma doon merci beaucoup waaw comme ni mu ko waxee rek xam nga Daara moom kii football la Daara moom wax fa dëgg yàlla dëkk football la parce que léeg-léeg nit dina dégg Daara sax yaakaar ne Daara benn kilo quoi dëkk village wala nag mais bu ñëwee ba ni fi cëpp moom li mu yaakaar ak li muy fekk du bokk waaw Daara moom dëkk football la quoi te ñi fi nekk bëgg nañ football xam nga kon nag comme ni ko coach waxee rek képp koo xam ne nii xam nga képp koo xam ne mën nga see dugal sa loxo rek ñu ngi lay ñaan
xam ne ñu ngi leen ciy ñaan xam ne dugal seen loxo pour ci stade bi mën a seen tig pour booy fii juddu nii di ñëw comme la ñu mën a xam boo liggéey bu ñu génnee ñu mën a am benn ay kii quoi tolof quoi waaw ñaan yàlla rek xam ne képp ku si mën a dugal loxo mu dugal si loxo incha allah merci beaucoup boobu ñu ngi lay jaajëfal bonne chance coach jaajëfal na la bu baax a baax ñaanal ñu ndam xam naa ne man nga faral sax maa nekk ASC maa yore communication kon jaana tax merci beaucoup aja jaajëf merci Cheikh ñuy jaajëfal ñëpp di leen jox ci daje ak beneen ASC incha allah ci ambiance nawetaan